asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki lislaam maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ndokkeel di ñaanaat itam lañ doon ñaan rek tawat gi yàlla na ko sunu borom jëlee ci réew mi jëlee ko ci réew yépp. tey jii nag damaa ñëwoon pour indi am njàngat moo xam ne ci tawat gi la jëm. tawat gi ab jaam la yàllaa ko wàcce ñu war cee sant yàlla ñun ñëpp te xam ne bu neexutoon yàlla du ñëw, kon sun borom la neex mu wàcce jàngoro ji ci réew mi wàcce ko itam ci réew yëpp. docteur yi itam sensibiliser nit ñi ci jox leen ay tegtal yoo xam ne ci la ñu mën a sukkandiku ba xeex ak doomu jàngoro ji. naam loolu itam ñoo ngi ci jamono ju nekk ñoo ngi ciy sensibiliser nit ñi, ñoo ngi ciy wax ak doomu adama yi ngir sensibiliser nit ñi ba ñu mën a xeex ak doomu jàngoro ji. waaw buñ sensibiliser nit ñi itam ci nañ moytu rassemble yu bari yi, nañuy raxasoo eau de Javel, wax ci yu bare bari te it wax dëgg yàlla nit ñi ñoo ngi ciy def lu ñu man. waa léegi ba xam duñ indiwaat solution itam ci jàkk yi nga xam ne mooy néegub yàlla. ku mën a indi solution ci mbiri àddina képp kese xanaa war ngaa mën a indi solution itam ci lu jëm ci diine am déet. jàkk yi daal war nañ cee wax, war nañoo wax ci jàkk yi, tijji jàkk yi, ndax l'islam mësta dañ di indi ay solution. te nag kenn ku ci nekk na nga am yaqin gu wér ne bi la yàlla di sàkk dalaa sàkk ngir nga jaamu ko. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, yàlla moo ne binduma nit ak jinne ak malayka lu dul ñu jaamu ma. kon mboolem lu nit mën a nekkee ci àddina na xam ne jaamu yàlla mooy dëgg gi nga xam ne looloo tax yàlla indi ko jamono. kon war nañoo xoolaat solution yi mooy jàkk yi ñu tëj ba kenn mënta juleeti ajjuma. kon nag nañu joxewaat solution. état bi na taxaw joxe solution ci jumaa yi. solution ci jumaa yi nag weesuwul mooy ñu teg fa ay nit sensibiliser nit ñuy dugg ci jàkk yi, waaye nañu tijji jàkk yi ñaan. mais dañ ne woon léegi nañu bàyyi, léegi kaa yaa ngi gën a bari. tey bésub tey jii di àllarba li ñu am ci kaa boobaak léegi est-ce que am nañ ko ci kaa te nit ñi ñoo ngi sensibiliser. nañu ubbi jàkk yi nga xam ne ay jullit lañu dugg ci toroxlu ñaan sunu borom, ndax li tax sunu borom wàcce jàngoro ji ci ñun ñii la. kenn ku ci nekk boo nekkoon la nga war a nekk sa digganteeg sa borom, bàyyi lekk riba, bàyyi mooy yàlla, bàyyi caaxaan, bàyyi dajale àq nit ñi di ko lekk, bàyyi jël alali jirim di ko lekk. nit ku nekk ak koo mën a doon, moo xam ci état nga moo xam lu mën a doon, ñu jël la ngeen nga taxaw war a défense àq nit ñi, defoo ko wëlbati ko di lekk àq nit ñi. sëñ bi nag loolu sëñ bi bu ñu yemee ci lii sax war nañoo mën a sant yàlla. kon nag kenn ku ci nekk da ngaa war a tuub gi nag war naa mën a njëkkee ci ki nga xam ne yàlla dogal na moo jiite réew mi, ñun ñëpp ñu maase tuubal yàlla. parce que ab jaam la, nit ki mën naa tooñ yàlla te du ko yëg am déet. kon nag sëñ bi nañu xoolaat mbir yi, jàkka yi nañ ko tijji, jaami yàlla yi mën dugg ci biir jàkka yi, xool nombre ban lañ koy calculer. parce que dégg naa ci ku baax nee na peste bi ba mu amee njaarim bu dul Daarul Muxti di sukkur yi, bu borom Daarul Muxti daan jiite mbooloo mi nii ñuy sensibiliser nit ñi ngir kenn ku ci nekk am ak distance sa morom, mais loolu solution la. mais war nañ ko mën a def. mais gisuma benn solution diine bu ñu xam ne nii fi mu ne mais wax nañ ko mu war a jëm ci diine, man dégguma ko benn solution boo xam ne war nañoo mën a teg segam kat sensibiliser nit ñi ci mbooloo yi ci nuyoo bu bari bi ñoo ngi ci. léegi nag nañu jéem a xool sensibiliser nag jumaa yi, xool nan la ñuy sensibiliser l'islam dugg ci diine ji, xool jàkk yi kat nombre bi nii la ñuy taxawee, jël ay eau de Javel def ko ci, jël li ñu war a def ko, taxawal jaami yàlla yi duggaat ci jàkka yi ñaan yàlla. mais ab jaam bu waree dem ba ñaan yàlla fam ko yaakaaree tey ñu tëj leen génn fa jullit ñëpp, kenn mënatul a dugg ci jàkka ñaan yàlla. sëñ bi nañu xoolaat mbir yi, nañu xoolaat mbir yi. solution am na ci lu mën a feeñ, waaye nañ xool solution nag buñ mën a jaamoo yàlla. tijji jàkka yi, julli ci ay ajjuma, torox lu ñaan suñu borom, wàcc fa ay kaamil. yàlla dana ñetti pàkk képp la am ci kaw suuf. xolub jaam bi ma gëm suñu borom nee na xol boobee am naa ci wàccuwaay. ñaareelu wàccuwaay wi mooy kaaba gi, ñetteelu wàccuwaay yi mooy jàkka yi. kon yàlla néegam yam am nga xam ne mooy néegi boppam nga xam ne bu doon wàcc ci kaw suuf tey ci jàkka yi lay wàcc ak jumaa yi,
mais néeg yooyee mooy yaakaar yi jullit ñi. nañ tijji jàkka yi te sensibiliser nit ñi xool solution ndax l'islam mësta dañ di indi solution. ki nga xam ne dem na ba feebar ba mënta taxaw l'islam nee na ko na toog gàpparu su mënta gàpparu l'islam nee na ko na tëdd julli cim xel fekk moo ngi ànd xelam kon l'islam mësta dañ di teg solution. nañu indi solution ci jàkka yi tijju ko te jaamu ji yàlla te xam ne loolu moo tax yàlla sàkk ñu mën a daw feebar nag sëñ bi ba bëgg a fàtte yàlla daray àddina jëru ko. nañ tijji jàkka yi nañu tijji jàkka yi sensibiliser nit ñu xool nombre bi dugg xool distance yi. nii ñu ragalee corona bi maa ngi giñ ci Seexul Xaddim buñ ko ragalee woon yàlla saa buñ ñaanee yàlla mu may ñu koo gis ci àdduna fi mu ne tawat gi rek la ragal waa lan ngay ragalee tawat gi te ragalee woo ko yàlla mi la sàkk. te bés dina ñëw ñu takk say tànk takk say loxo sang la dugal la ci biir bàmmeel ku dul yàlla mi la sàkk ak say jëf du la fa fekk. kon nag ku mën a ragal tawat ragalee ko nii ba kenn koo gis ci àddina ma ngay fegu ngir daw tawat gi war nañ koo mën a ragalee yàlla nag. nañu xoolaat solution ci jumaa yi tijji ko xool nombre ba cay dugg régler nit ñi ñu mën a taxaw joxe ay waxtu jaamuwaat yàlla ñaan yàlla itam loolu daal solution la mbokk yi. maa ngi ñaan nag ci barkeb Sëñ Tuubaa tawat gi yàlla na ko suñ borom jëlee ci àddina sépp yàlla na ko suñ borom jëlee ci àddina sépp yàlla ko fi wàcce yàlla na ko fi jëlee ci daraja yonent bi. jërë ngeen jëf bal leen maaq da nga war a nekk sa digganteeg sa borom bàyyi lekk riba bàyyi mooy yàlla bàyyi caaxaan bàyyi dajale àq nit ñi di ko lekk bàyyi jël alali jirim di ko lekk. nit ku nekk ak koo mën a doon moo xam ci état nga moo xam lu mën a doon ñu jël la ngeen nga taxaw war a défense àq nit ñi defoo ko wëlbatiku di lekk àq nit ñi sëñ bi nag loolu sëñ bi bu ñu yemee ci lii sax war nañoo mën a sant yàlla. kon nag kenn ku ci nekk da ngaa war a tuub gi nag war naa mën a njëkkee ci ki nga xam ne yàlla dogal na moo jiite réew mi ñun ñëpp ñu maase tuubal yàlla. parce que ab jaam la nit ki mën naa tooñ yàlla te du ko yëg am déet. kon nag sëñ bi nañu xoolaat mbir yi jàkka yi nañ ko tijji jaami yàlla yi mën dugg ci biir jàkka yi xool nombre ban lañ koy calculer. parce que dégg naa ci ku baax nee na peste bi ba mu amee njaarim bu dul Daarul Muxti di sukkur yi bu borom Daarul Muxti daan jiite mbooloo mi. nii ñuy sensibiliser nit ñi ngir kenn ku ci nekk am ak distance sa morom mais loolu solution la mais war nañ ko mën a def mais gisuma benn solution diine bu xam ne nii fi ne mais wax nañ ko mu war a jëm ci diine man dégguma ko benn solution boo xam ne war nañoo mën a teg segam kat sensibiliser nit ñi ci mbooloo yi ci nuyoo bu bari bi ñoo ngi ci léegi nag nañu jéem a xool sensibiliser nag jumaa yi xool nan la ñuy sensibiliser l'islam dugg ci diine ji xool. jàkk yi kat nombre bi nii la ñuy taxawee jël ay eau de javel def ko ci jël li ñu war a def ko taxawal jaami yàlla yi duggaat ci jàkka yi ñaan yàlla mais ab jaam bu waree dem ba ñaan yàlla fam ko yaakaaree tey ñu tëj leen génn fa jullit ñëpp kenn mënatula dugg ci jàkka ñaan yàlla. sëñ bi nañu xoolaat mbir yi solution am na ci lu mën a feeñ waaye nañ xool solution nag guñ mën a jaamoo yàlla tijji jàkka yi julli ci ay ajjuma torox lu ñaan suñ borom wàcc fa ay kaamil yàlla dana ñetti pàkk képp la am ci kaw suuf xolub jaam bi ma gëm sun borom nee na xol boobee am naa ci wàccuwaay ñaareelu wàccuwaay wi mooy kaaba gi ñetteelu wàccuwaay yi mooy jàkka yi. kon yàlla néegam yam am nga xam ne mooy néegi boppam nga xam ne bu doon wàcc ci kaw suuf tey ci jàkka yi lay wàcc ak jumaa yi mais néeg yooyee mooy yaakaar yi jullit ñi. nañ tijji jàkka yi te sensibiliser nit ñi xool solution ndax l'islam mësta dañ di indi solution. ki nga xam ne dem na ba feebar ba mënta taxaw l'islam nee na ko na toog gàpparu su mënta gàpparu l'islam nee na ko na tëdd julli cim xel fekk moo ngi ànd xelam kon l'islam mësta dañ di teg solution. nañu indi solution ci jàkka yi tijji ko te jaamu ji yàlla te xam ne loolu moo tax yàlla sàkk ñu mën a daw feebar nag sëñ bi ba bëgg a fàtte yàlla daray àddina jëru ko nañ tijji jàkka yi nañu tijji jàkka yi